yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen ñii duñu seetaan si seen bii KSD TV maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar del si amaat mbégte ak yéen bu baax a baax ci ànd ak yéen si seen jotaay bii di seen jotaayu fàttaliku cosaan. tey nag fàttaliku cosaan gi liñ ci bëgg a dippee rek maanaam mooy benn plat boo xamante ni Sénégal yi miin nañ ko loolu, rawatina sunu mag ñi sax ñoo ko gënoon miin, nga xam ne yaakaar naa bu ñu leen ko indilee rek di ngeen ko xam. Sunu borom dogal nag tey jii ñu bëgg ci waxtaan tuuti ci plat boobu mooy ñalang. Nag bu ñu waxee ñalang lekk goo xamante ni la goo xamante ni bu mënoon na maye wér la. am nañu xale yu bari tey ji ba ko tegaloon tey bëgguñu ko, waaye ñalang mën nañoo wax ne comme saaru cere lay doon. ñu bari dañ ko daan añee, nga xam ne jamono ji tey jii buñ ko toggee tey wax dëgg yàlla plat boo xam ne xale yi sax daanaka fonkuñ ko, meluñ si mu noonu, bëgguñu ko. sama classe gi boo leen ko tegaloon parce que waxuñ ci dara. loolu mooy lan? ñalang. mbokk yi, ñalang nag lekk la boo xamante ni bu amoon solo la te neex. ñalang xam naa gars yi bàyyi si xel, waaye ñalang mbokk yi lekk la boo xamante ni boo ko daan lekk bu njëkk da ngay gën a am wér. ñalangu démb mën naa tey jii mooy suñu ceebu yàpp tey, wala boog mooy suñu dibi tey jii. ñalang bu njëkk mbokk yi dafa am nu mu meloon ci réew mi, neex gi mu neexoon ak am solo gi mu amoon solo. mag ñi nga xam tey buñ toggaan ñalang rek dañuy kontaan. Ndeysaan sama way jur ba Abdoulaye radiyallahu anhu yàlla yàlla gërëm ko waay, ak a fonkoon ñalang te bëggoon ko te xamoon ko ndeysaan. waaye sama yaay ju baax ja Adja Roqeetu Jóob moom mi nga xam ne ndeysaan bu toggee ñalang rek ndeysaan sa xol sedd ndeysaan. moom nga xam te ni ñalang moom bu ko toggaan danaan bëri ay wàll loolu sax ndeysaan. plat boobu la ñuy waxtaane tey. ñalang nag mu ngi nii ngeen di gis, lii mooy ñalang mbokk yi, lii mooy ñalang. muy plat boo xam ne nag plat bu neexoon na ci ay jamono ci mag ñi, waaye fi mu ne ni bëri na ne soo ko tegoon tey jii taj ko fii ñu bëri duñu ci wax mbaa ñu ci am benn maanaam duñ ko bëggee niñ ko war a bëggee daal. te nag lu am solo la woon mbokk yi, ñalang lu neex la woon. beneen bi ci des mooy lampe pétrole. lampe pétrole lampe la woon boo xamante ni bu njëkk courant bariwuloon wala amutoon. bu fekkee mën nañu wax ne amutoon wala bu bariwutoon. lampe pétrole nag sama classe gi bu ñu daan jàng ci la ñu daan jàngee, ndax fekkee nañ ko yàggul sax noonu. bu ñu daan jàng ñun fi lañ daan jàngee daan ci ñiit. wax dëgg yàlla da nga daan gis ñu bari di ko wër di jàng seen leçon. moo tax njàng mu njëkk maa gënoon barki. waaye tey la lampe yi gën a leer, tey la lampe yi gën a bari, tey la développement bi gën a ëpp, waaye tey la ñu gën a pauvre, maanaam tey la ñu gën a dellu gannaaw. loolu nag li ñu ci mën a jàngatee mooy yor gi ñu war a yor réew mi dëgg-dëgg moom lañu xamul, wala boog moom la ñu defagul. mën nañ koo xam sax, mais def xam ni ñu war a yore réew mi taxul nga def ko. faaw nga am xam-xamu yor réew mi ba pare doylu. loolu itam da ci am solo. waaye da ngay seetlu ne bu njëkk néew ji doole ji, maanaam néewoon nañ doole lool ci am-am. da nga naan gis sax koy taal di jàng wër kii bi di jàng wër maanaam li nga xam ne mooy taal ay mat yu bari wër ko di jàng. wala nga gis ne dañ daan taal lampe pétrole bi ñu teg ko di jàng. man jàng naa si ay yoon moo taxit la ñu daan jàng lañ jàngoon mu fees dellu suñu dënd ba léegi mu ngi ci ñun. buñ demee yéen si alxuraan ngeen ne kii rek a mën alxuraan, buñ demee yéen si diine ngeen ne kii rek a mën diine, buñ demee yéen si français ngeen ne kii rek a mën français, bu ñu demee yéen ci xam-xamu bi nga xam ne moom lañ nit ki di jëriñoo sax ngeen ne kii moo ko daax fii ci àdduna. kon xam-xam bu njëkk ba ak bii bokkuñu. jàngam léegi dañ lay jàngal di la neexal,
bu njëkk dañ la daan jàngal te kenn du la neexal te soo fi jógee mokkal. kon mbokk yi lii lu am solo la nañu jàngal xale yi yaraat leen fàttaliwaat leen yu njëkk ya delloosiwaat leen jamono ñu xam dëgg-dëgg jamono ndax léegi tey mag ñu bari dañ fi bàyyi ko ay xale kese fi des te ku xamul cosaanu démb tey jii lu bari dañ la réer. beneen bi ci des mooy gis ngeen événement boobu mooy xale yi jàng noonu daara bu njëkk ñu daan jàng ndeysaan di wër matt mi taal ko di jàng lii dafa amoon solo loolu mbokk yi si réew mi bokk na ci maanaam daan jàng tey jii wër matt mi di jàng léegi-léegi affaire bi fett dal sa tànk dal sa yaram bi mu saf sàpp maanaam mu dal sa tànk yi ngay jàng di lakk. jamono ji may nekk si daara ji ndeysaan gis ngeen ko noonu ba may nekk si daara yi di jàng ngeen gis matt mi bu fettasee sax dal sa tànk yi muy doy waar loolu yëpp amoon na. insha allahu taala nag bii di ñëwaat si kàttanu yàlla danañu fas yéene waxtaan ak yéen ci yeneen yi anam ci maanaam yu yàgg ya moo xam lu mu mën a doon rek insha allah dañ ci waxtaan ak yéen danañ fi ñëw nag waxtaan ak yéen si histoire làmb itam wax leen kan moo njëkk a jël roi des arènes fii ci réew mi bii di Sénégal ak jamono juñ toll kan moo ko mujjee kan moo ko yor nii loolu lépp dañ ci waxtaan ak yéen insha allahu taala xam naa jombut bu combat bi nga xamante ni moom la ñuy fas yéene dëdmal nii ñu koy waajal bu passé ñu xool ndax roi des arènes bi day changé wu wala boog dafay nekk fa mu nekkoon. bu fekkee dafa changé wu ñu boole ci ki nga xam te ni daf koo changé bu fekkee changé wu nit ñi yem ci nga xam te ni fa la yemoon ba léegi ñu tàmbalee ci kooku insha allah dem ak yéen kon ñu ngi leen di jox rendez-vous ba beneen yoon insha allah si beneen jotaay si kàttanu yàlla ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ñaan sa borom defal leen tawfeex insha allahu taala suba dañ ñëw ak yéen si jàngatu bis bi si kàttanu yàlla mbokk yi sant leen gërëm leen ñaanal leen jàmm ak tawfeex te di ko sàkkuwaat ci yéen bu baax a baax. maa ngi nuyu yéen ñi nga xam yéen a may déglu askan wi nga xam ñoo nekk fii ci Ndakaaru yëpp ñu may teewlu gendarmerie yi nga xam ñu may teewlu ci seen place yi wax dëgg yàlla bu ñuy def direct bis bu set dañuy ñëw di ñu teewlu wax dëgg yàlla di woote te di ñu nemmeeku wax dëgg yàlla ñoom itam nit ñu baax lañ ñoom itam kenn amu seen fay ndax naaju tàng yi si lañu nekk di monter daal yi di tàng jëpp toni yi tàng jëpp ñu sonn lool léegi-léeg sax nga gis ay oto yoo xam te ne ñàkk yar lool di leen dawloo ci mbedd mi te yëpp du loo xam te lu jaar yoon la mbokk yi nañ joxaat gëdd suñu maanaam suñu am di toni yi ndax amuñu ku dul ñoom mbokk yi coolee fi bëri rek waaye ñoom ñun lañ yaakaar te ñu nit ñoom lañ yaakaar kon na ngeen si bàyyi xel bu baax a baax a baax maa ngi nuyu bu baax itam suñu monsieur le maire Rajo Sidi Kanté di nuyu itam monsieur Ali Diakho sama xarit sama ki nga xam te ni wax dëgg yàlla toute la journée damay conseil si lu baax maa ngi nuyu MC Baye Sall wax dëgg yàlla moom itam di ko ñaanal bu baax di nuyu sama yaay Adja Roxiyatu Diop di ñaan suñu borom yàggal fi loolu téeral ko ñaan sama way juru góor yàlla jégal ko te xare ko aljana bu baax a baax nuyu sama soppe yi sëriñ Katim Diagne soxna Fatou Issa sëriñ Sërif Cissé ak sa sëriñ Lo Sène ak sa sëriñ Malick ak sa sëriñ Modou Diop ak sa waaye di nuyu sëriñ ak sa Samb Miftaahu Saada xaritu soppe mi ya nga xam ne ñoo ngi fa nekk yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di ko sàkku si yéen di nuyu sama sëriñ sama xarit sama lépp Cheikh Abdoul Khadir Bousso diwaan Touba di xalifa suñu baaxee Bousso maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu sëriñ Basiru moom sëriñ Muntaxa di nuyu sëriñ Muntaxa bu baax a baax di nuyu mbokki Bawol yi Siin Njàmbur Louga Kaolack fépp rek maa ngi leen di nuyu di leen jox dig daje insha allahu taala ba beneen yoon ci waxtu wi si kàttanu yàlla jërë ngeen def mbokk yi